on the beat. Music in a mess of mine. Right? That is your boy, you were. So that's a mask about on your day, bro. Whatever mask, what fear the point, you know what I mean? Coronavirus is here. Check it out. Dan corona bi ñepp la war yamul ci ñu su kesse dafa li war nga tok sa kër bu bañ ko la ci méré ndax gis nañ fi Chine Italy ak États-Unis corona bi ñoko mën dañ koy faal def ko combat unique def ko sey te bul baay sa geste barrière li ci tugal ci ko ñu ndax niñ fi arrière way wi depp gaal kenn du ko way na ci tapes parce que baaxul ci kom kom réew mi buñ ko fowé bro solan sa masque da nga baayi sa fonte fi to sa morom du ñak yeb tay da ci lawante biir dal raxal sa loxo boy sa xat bul taxo dem ko ci musu wax sa dimbalit ma jël sa cion ci biir da ja lobi nañ ko bande yok mbass mi doole communautaire do na ka contact bi mën na ñak réew mi toll conscience dañ wadi demé responsable di jëf sa mbass ni bala ñu démé ya the mess of mind first ya solo sa mask bala ñu jël all right. You know what I mean? I'm out. Move, move, shut up.